asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax a baax a baax a baax voilà donc tey ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. tey dañ leen di wan ni ngay jaayee say crypto monnaie, échanger ko ñu envoyé la xaalis bi par Wave wala par Orange Money wala ñu defal la virement bancaire ak banque bu mën. donc defoon nañ vidéo expliquer leen niñ koy defee ci ordinateur, tey dañ leen di wan niñ koy defee ci téléphone. Binance nag booy doog a connecté wu ci li nga xamante ni mooy plateforme Binance dafa am ñaari interface, dafa am interface Binance Pro am interface Binance Lite. donc bu nekkee nag daf la renvoyer ci interface bii nii, donc interface bii moom mooy Binance Lite. donc pour jaay say crypto monnaie fi mu gën a yombee mooy nga dem Binance Pro, donc foofu la gën a yombee. ni ngay def nag ba dem Binance Pro mu simple la. voilà da ngay cliquer ci petit bonhomme bii nekk ci kaw, donc nañ cliquer foofu, ñu cliquer foofu. voilà boo cliquer foofu daf lay andil foo xamante nii fa ngay cocher pour dem fi nga xamante nii mooy Binance Pro. donc fii ngay ñëw bës ci lii, voilà fi ñu bind nii Binance Pro, boo xoolee am na benn bouton boo xamante nii fa nga war a bës. donc boo bësee ci bouton boobu directement daf lay yóbbu fi nga xamante nii mooy Binance Pro. donc nañ cliquer foofu, ñu cliquer ci bouton bi, donc day charger directement yóbbu la fi nga xamante nii mooy Binance Pro. donc boo ñëwee ci interface bi moom mooy Binance Pro. donc si fii si la gën a yombee pour nga jënd say crypto monnaie wala nga jaay say crypto monnaie, si interface Binance Pro la gën a yombee. voilà léegi nag boo ñëwee ci interface Binance Pro, li ngay njëkk a def mooy da ngay vérifier sa portefeuille, xaalis bi nga xamante nii muy crypto monnaie yi nga xamante nii da nga ko bëgg a jaay si ban portefeuille la nekk. fi ngay xoolee ba xam ban portefeuille la nekk mooy fii nii ci suuf, voilà mooy fii ñu def portefeuille moo nekk lii. voilà fi ñu bind noonu portefeuille, foofu ngay cliquer pour xam ba xam sa xaalis bi ban portefeuille la nekk. léegi boo cliquer fi nga xamante nii mooy portefeuille fii nii, daf lay renvoyer ci interface bi nga xamante nii foofu la portefeuille yëpp nekk. voilà bu la renvoyer ci interface bii nga xamante nii fi la portefeuille yëpp nekk, da ngay xool ban sa xaalis ci ban portefeuille la nekk. parce que Binance dafa bëri ay portefeuille, te portefeuille bu nekk ak li ko tax a jóg. am na portefeuille spot, am portefeuille de financement, am portefeuille margin, am portefeuille futur. donc ñun li nga xamante ni moo ñu intéressé mooy portefeuille de financement, parce que ci portefeuille de financement kese nga mën a jaayee say crypto monnaie ñu envoyé la ko par Wave wala par Orange Money wala par virement bancaire. donc ñi nga xamante ni moom la ñuy def bu nekkee ñun suñu xaalis bi ñu bëgg a jaay nekkul ci portefeuille de financement, mais ci yeneen portefeuille la nekk, muy portefeuille spot wala portefeuille margin wala portefeuille futur. donc portefeuille bu mu ci mënti nekk da ngay dem ci portefeuille bi nga xamante ni foofu la sa xaalis bi nekk. par exemple suñu xaalis bu nekkoon ci portefeuille spot, dañuy cliquer fi nga xamante ni moom lañ bind spot muy fii, voilà muy foofu noonu, foofu la ñuy cliquer directement, dañuy cliquer ci portefeuille spot. voilà boo cliquer ci portefeuille spot directement, voilà boo cliquer ci portefeuille spot directement daf lay andil lépp li nga xamante ni moom moo nekk sa portefeuille spot. donc fi nga war a dugg pour jëlee xaalis bi portefeuille spot, transférer ko yóbbu ko portefeuille de financement pour mën koo jaay def ko franc CFA, mooy fii nii nga xamante ni fi lañ bind transfert. voilà donc muy fii ñu bind transfert nii, donc foofu ngay cliquer mën a jëlee xaalis bi ci portefeuille bi mu nekk yóbbu ko portefeuille de financement. voilà donc léegi ñun nañ cliquer fi nga xamante ni mooy transfert. voilà léegi daf lay renvoyer ci beneen page boo xamante ni fa nga war a defee transfert bi, maanaam jëlee xaalis bi portefeuille bi mu nekk yóbbu ko portefeuille de financement. donc li nga war a vérifier mooy lii, nga war a njëkk a vérifier mooy fii nii ci kaw, donc mooy lii nii, lii nga war a njëkk a vérifier. donc fii mooy page de transfert bi, fii mooy maanaam portefeuille bi nga xamante ni foofu nga war a jëlee xaalis bi. donc beneen bi ci topp mooy nga xool fii nii ci suuf bii nii fi ñu bind financement nii, donc nga xool ko. donc xaalis bi day jógee ci portefeuille bi nekk ci kaw ñëw ci portefeuille bi nekk ci suuf. donc bu nekkee portefeuille bi nekk ci suuf ki gisoo foofu financement, parce que seulement portefeuille de financement nga mën a jaayee say xaalis def ko en franc CFA. ma répété waat ko, donc bu nekkee fii gisoo fi financement, ni ngay def ba tànn portefeuille financement mooy
da ngay cliquer fi ñu bind financement rek ngay bës nga choisir portefeuille bi nga xamante ni fa nga war a envoyer xaalis bi mu nekk fii nga jël portefeuille de financement bi. Donc nañ bës portefeuille de financement. Voilà, donc boo bësee portefeuille de financement dafay andi fi nga xamante ni mooy financement. Donc de portefeuille spot à portefeuille de financement da nga koy jëlee portefeuille spot envoyé nga portefeuille de financement. Beneen bi ci topp mooy nga vérifier ban crypto monnaie nga bëgg a jaay. fi nga koy vérifier mooy fii fi ñu bind BTC fii. Donc foofu ngay vérifier crypto monnaie bi nga xamante ni da nga ko bëgg a jaay. Bu nekkee crypto monnaie bi nga bëgg a jaay ñëwut comme ça nga gis fii BTC te yow bëggoo jaay ay bitcoin ay Ethereum nga bëgg a jaay wala ay DAI wala ça dépend ci crypto monnaie bi nga bëgg a jaay. ñi ngay def ba choisir ko mooy da ngay bës ci flèche bu ndaw bii nii. boo basee ci flèche bu ndaw boobu noonu dafa lay andil crypto monnaie yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sa biir portefeuille boobu su ko defee nga mën see choisir mën a def transfert bi. nii ngay def da ngay bës ci flèche bu ndaw bi crypto monnaie yi nga am yi jot a nekk sa compte yu bari day ñëw fii affiché. Donc par exemple bu nekkoon ñun dañoo bëgg a jël par exemple Theta dañoo bëgg a jël jaay crypto monnaie Theta dañuy cliquer fi nga xamante ni mooy Theta. Voilà, boo cliquer Theta donc maanaam day jëlee xaalis yi portefeuille spot yóbbu ko fi nga xamante ni mooy portefeuille de financement parce que Theta yi ñu ngi ci portefeuille spot léegi da koy jël directement yóbbu ko portefeuille de financement. Donc beneen bi ci topp mooy da ngay xool ñaata valeur Theta nga bëgg a envoyer. Donc fii nii ñu bind montant nii voilà fii ñu bind montant nii donc fi ngay bës fi ngay bind li nga xamante ni moom nga bëgg a jaay. Par exemple ñun bu ñu bëggoon a jaay 2 Theta parce que ñun suñu compte actuellement 4 Theta moo ci nekk bu ñu bëggoon jaay 2 Theta dañuy bind fii 2. Donc boo bindee fii 2 donc boo defee confirmer le transfert directement day jëlee 2 Theta yi yóbbu ko fi nga xamante ni mooy portefeuille de financement. Donc transfert bi nag amul frais donc bu nekkoon 2 nga bëgg a envoyer directement 2 mooy dem fay amul frais. Voilà, bu nekkee nag lépp nga bëgg a envoyer fi nga xamante ni moom ngay bës mooy fii ñu bind max. Donc fii ñu bind max nii voilà fii ñu bind max. Voilà, donc fii ñu bind max nii foofu ngay bës boo bësee foofu lépp li nga fa am day ñëw fii pour nga mën koo envoyer ci portefeuille de financement bi. Voilà, donc c'est vraiment très simple. Donc bu nekkee nag bës nga fi nga xamante ni mooy max par exemple nga bës max gis nga 4.1 Theta moo nekk loo xamante ni mën naa koo envoyer parce que suñu compte actuellement 4.1 Theta moo ci nekk. Donc boo bësee directement fi ñu confirmer le transfert. Voilà léegi suuf nii boo fa bësee directement suñu bind confirmer le transfert nii boo bësee directement foofu day jëlee xaalis bi portefeuille spot yóbbu ko portefeuille de financement pour nga mën ko échanger def ko li nga xamante ni mooy le franc CFA. Donc c'est vraiment très simple vérification boobu nga war a njëkk a def balaa ngay dugg fi nga xamante ni foofu la ñuy échanger crypto monnaie def ko en franc CFA. Voilà, bu nekkee nag def nga loolu ba pare voilà da ngay dellu fi nga xamante ni mooy ci page d'accueil bi fii. Voilà, donc boo bëggee jaay say crypto monnaie fi nga duggoon bëgg jënd ay crypto monnaie foofu aussi ngay duggaat booy jaay say crypto monnaie. Voilà, outil bi nga xamante ni moom la Binance defar pour yombalal ñu affaire yi mooy le Binance P2P. Donc Binance P2P booy jënd say crypto monnaie fa ngay dem jënd ko booy jaay say crypto monnaie aussi fa ngay dem jaay ko pour ñu envoyer la ko en franc CFA. Donc ni ngay def ba dem fi nga xamante ni mooy le Binance P2P am na ay options yu bari yoo xamante ni mën nga waat jaar ba dugg fi nga xamante ni mooy Binance P2P. Donc bi ci njëkk mooy da ngay dem fi nga xamante ni mooy fii ñu bind nii plus ci accueil bi. Peut-être yéen seen bos mën naa bañ a afficher nii mën naa bañ a afficher mais quel que soit alpha day andi li nga xamante ni mooy plus mooy lii nii da koy andi. Donc bu nekkee andi na fi ñu bind plus ni ngay def mooy da ngay cliquer fi ñu bind plus directement. Boo cliquer fi ñu bind plus donc daf lay andil outils yëpp yi nga xamante ni dafa exister ci plateforme Binance maanaam service yi nga xamante ni yëpp Binance da koy proposer. Donc yow ni ngay def mooy da ngay wàcc ba suuf ba gis fi ñu bind trader. Voilà mooy fi ñu bind trader nii donc fii nii ñu bind trader. Donc boo xoolee fi ñu bind trader nii di nga gis ne
plateforme P2P moo ngi foofu noonu moo nekk fii nii boo demee trader rek fii ngay dem donc mooy le Binance P2P donc boo cliquer foofu directement di nga dem ci plateforme P2P. sinon beneen méthode bi nga xamante ni mën nga faa jaar ba dugg fi nga xamante ni mooy Binance P2P donc da ngay ñëw fii ci suuf fi ñu bind trader nii voilà fi ñu bind trader nii donc fa ngay dem nga cliquer fi ñu bind trader pour mën a dem ci Binance P2P donc nañ cliquer fi ñu bind trader nii voilà ñu cliquer trader donc boo cliquer trader directement da ngay xool ci kaw fii ngay xool voilà fii nii ngay xool. da ngay gis fi kaw fi ñu bind convertir spot marge cash bind P2P moo nekk fii moo nekk lii nii donc lii mooy li nga xamante ni mooy P2P donc da ngay dem directement ci foofu nga cliquer fa pour mu yóbbu la ci plateforme P2P nga mën a jënd say crypto-monnaie wala nga mën a jaay say crypto-monnaie aussi. voilà donc boo duggee P2P directement daf lay renvoyer ci fii nga xamante ni fi nga mën a jëndee ay crypto-monnaie wala fi nga mën a jaayee ay crypto-monnaie. donc bi nga xamante ni noonu ngay def mooy da ngay def vérification yi nga xamante ni dafa am solo lool. donc boo duggee P2P automatiquement boo duggee takk rek commencé def vérification yi parce que c'est très important vérification yi nag bi ci njëkk te moo ci ëpp solo mooy nga vérifier xaalis bi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu envoyer la ko comme ñun ñu ngi ci zone franc CFA dañuy choisir monnaie bi nga xamante ni mooy franc CFA pour ñu envoyer ñu ko par Wave wala par Orange Money. donc ni ngay choisir franc CFA mooy da ngay dem fii ci kaw voilà fii ci kaw nii donc boo demee fii ci kaw da ngay gis fi ñu bind XOF donc XOF boobu noonu moom mooy franc CFA donc franc CFA ñaari sigle la am muy XOF wala XAF ça dépend ci position bi nga nekkee ça dépend ci dëkk bi nga nekkee par exemple bu ñu nekkee ñun ñi nga xamante ni ñu ngi Sénégal dañuy choisir XOF bu nekkee nag ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ay Cameroun ak yeneen dëkk yi dañuy choisir XAF donc franc CFA XAF la wala XOF. voilà donc bu nekkee nag foofu gisoo fa XAF wala XOF ñi ngay def ba choisir XAF wala XOF muy franc CFA mooy da ngay ñëw fii ci kaw donc boo xoolee fi ñu bind XOF noonu am na ñaari flèche yu mu dendal muy flèche yi nii donc foofu ngay cliquer pour choisir XOF wala XAF donc nañ cliquer foofu wala ñu cliquer ci ñaari flèche yooyu voilà boo cliquer ci ñaari flèche yooyu daf lay andil li nga xamante ni mooy bépp monnaie boo xamante ni Binance da koy prendre en compte mu ngi fii nga xamante ni mooy ci méthode de paiement yi donc li ci topp mooy da ngay xool fii ci kaw fii foofu ngay bind XOF wala XAF pour franc CFA ñëw buñ defee nii voilà buñ defee nii dañuy bind X donc boo bindee X rek donc ñaar yi nag boo ci jël xamal ne yaa ngi ci franc CFA que ça soit muy XOF wala XAF yëpp donc bul inquiété wu ci côté boobu jàppal ni franc CFA nga choisir. voilà donc ñun comme ñu ngi Sénégal dañuy choisir li nga xamante ni mooy XOF boo xoolee baax sax da ngay gis ñu bind la fi franc CFA fi franc CFA voilà donc boo gisee franc CFA xamal ni mën ngaa jaayee par franc CFA wala nga jënd par franc CFA. donc beneen vérification bi nga xamante ni aussi moo ci topp boobu lu am solo la muy nga vérifier ba xam da ngay jënd wala da ngay jaay fi nga koy vérifier mooy fii nii. voilà acheter et vendre donc boo duggee gis fi ñu bind acheter gën a weex xamal na yow yaa ngi position pour jënd ay crypto-monnaie boo duggee gis fi ñu bind vendre gën a weex xamal na yaa ngi position vendre pour jaay ay crypto-monnaie donc comme ñun nag tey dañoo choisir jaay suñuy crypto-monnaie ñu envoyé ñu xaalis bi par franc CFA ci suñu compte Wave wala suñu compte Orange Money wala ñu envoyé ñu ko suñu compte bancaire donc fi ñu war a choisir mooy fii ñu bind vendre mooy fii. voilà li ñu bind vendre nii donc foofu la ñu war a choisir donc dañuy cliquer fi ñu bind vendre muy fii nii ñu cliquer vendre voilà directement boo cliquer vendre da ngay gis couleur bay gën a foncé banaa day gën a foncé que fi ñu bind acheter donc boo xoolee foofu directement xamal ne yaa ngi position pour jaay say crypto-monnaie dafa am tamit leneen loo xam ne dafa am importance muy nga xàmmee couleur yi dafa am couleur verte ak couleur bu rouge donc par exemple boo duggee nga gis couleur bi mel nii nga gis fii nii génne ay couleur yu rouge
xamal ne yaa ngi position pour jaay say crypto-monnaie ñu envoyé la xaalis bi par franc CFA. bu nekkee nag yaa ngi en position beneen bi mooy bu verte bi, voilà muy bii, muy lii nga xam ne dafa verte, xamal ne yaa ngi position pour jënd ay crypto-monnaie. donc c'est très important ñu xàmmee couleur yi. voilà donc ñun comme que dañuy jaay crypto-monnaie dañuy dugg fi nga xamante ni mooy génnee couleur bu rouge, donc ñu bës fi ñu bind vendre ni. voilà boo bësee fi ñu bind vendre donc daf lay andil couleur du rouge yaa ngi nii, da ngay gis carrément ne man maa ngi bëgg a jaay samay crypto-monnaie. voilà donc beneen bi si topp vérification bi nga war a def mooy nga vérifier ban crypto-monnaie nga bëgg a jaay, parce que Binance dañoo andil ay possibilité crypto-monnaie yu bari yoo xamante ni mën nañ koo jaay à travers le P2P, ñu envoyé ñu xaalis bi par Orange Money wala par Wave wala par virement bancaire. donc crypto-monnaie yii nii yëpp ci kaw Binance da koy prendre en compte, muy USDT, Bitcoin, muy BTC, BUSD mooy stablecoin bi nga xamante ni Binance moo créé, le BNB muy crypto-monnaie bi nga xamante ni moom la plateforme Binance aussi créé, ak aussi les Ethereum muy ETH, ak aussi bi nga xamante ni mooy DAI. donc crypto-monnaie yooyu yëpp li nga xamante ni mooy Binance P2P may nañu possibilité pour ñu jënd ko wala pour ñu jaay ko, donc c'est vraiment très important. donc ñun bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jaay dañ koy choisir ci yooyu noonu. par exemple tey ñun dañoo bëgg a choisir bi nga xamante ni mooy USDT, donc mu nekk bii da ngay cliquer fi ñu bind USDT. boo cliquer fi ñu bind USDT daf lay andil ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañoo jënd ay USDT. donc voilà ñun dañoo bëgg a jaay ay USDT, ñii ni ñëpp dañoo bëgg a jënd ay USDT. voilà donc beneen bi nga xamante ni aussi daf ci topp ban mode de paiement dañu bëgg ñu envoyé ñu xaalis bi, ba xam dañ ko bëgg a jot par Wave wala ba xam dañ ko bëgg a jot par Orange Money wala ba xam dañ ko bëgg a jot par virement bancaire. donc ni ñu koy defee mooy da ngay ñëw fii nii, voilà da ngay ñëw fii nga xamante ni mooy mode de paiement, fii nga choisir mode de paiement bi nga xamante ni dañ la faa war a envoyé xaalis bi. donc dañuy boo xoolee ci mode de paiement bi am na benn flèche bu ndaw bu nekk ci côté kii bi droite, donc flèche boobu ngay bës pour mën a tànn sa mode de paiement. donc ñun dañuy bës ci flèche boobu noonu, voilà boo bësee ci flèche boobu dafay andil mode de paiement yëpp yi nga xamante ni Binance da koy tenir en compte, que ça soit muy Wave, Orange Money, que ça soit muy banque, donc yëpp Binance da koy prendre en compte. voilà léegi nag ñun li nga xamante ni moo ñu dese mooy dañuy choisir nga xamante ni foofu lañu bëgg ñu envoyé ñu xaalis bi. par exemple bu ñuy choisir Wave dañuy bës fii nga xamante ni mooy Wave Mobile Money. bu ñu bëggee choisir Orange Money dañuy bës fi nga xamante ni mooy Orange Money. bu ñu bëggee choisir li nga xamante ni mooy Ecobank dañuy bës fi nga xamante ni mooy Ecobank. donc boo choisir ñett yi maanaam ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jënd ay crypto-monnaie à travers Wave, à travers Orange Money ak à travers Ecobank ñëpp lañ lay génneel. voilà donc buñ neexee ñu jël ñett yi, buñ neexee tamit ñu jël Wave wala Orange Money, donc wala benn rek buñ ci neex. voilà donc comme que nag possibilité yii yëpp offrir nañ ñu ko, te aussi Sénégal am na ñoo xam ne dañuy utiliser aussi banques yi, donc nañ choisir ñett yi. bien vrai que ne sax Sénégal moom Wave wala Orange Money lañ ëpp lu ñuy utiliser. donc bu ñu duggee ci 3 yi dañuy dugg fi nga xamante ni mooy valider, ñu cliquer ci valider. donc boo cliquer valider daf lay andil ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jënd ay crypto-monnaie à travers Wave, à travers Orange Money, à travers Ecobank. donc da ngay xool fi nga xamante ni mooy ci suuf fii ngay xool ba xam nit ki nga xamante ni daa bëgg a jënd crypto-monnaie yi maanaam ban méthode moom la yor ci ñett yooyu. donc fi ñu koy xoolee mooy fii ci suuf, boo xoolee da nga gis ne kii nii benn méthode de paiement donc la moo possible ci moom muy Wave. donc moom Wave donc la mën a jëndee crypto-monnaie yi. par exemple bu jëndee crypto-monnaie yi daf lay envoyé xaalis bi par Wave. donc kii muy Seydina 05 moom am na ñaari méthodes yi muy Orange Money OM, muy aussi Wave Mobile Money. voilà donc yaay xool bi nga xamante ne nii moo la arrangé nga jël ko. voilà beneen bi ci topp mooy da ngay choisir prix bi nga xamante ne nii moom nga bëgg a jaayee say crypto-monnaie, parce que fii plateforme Binance P2P imposé wul kenn prix yow yaay xool nga jaayee ko say crypto-monnaie wala nga jëndee ko say crypto-monnaie.
donc ñii ñëpp dañ ñoo proposer li nga xamante ni mooy seeni prix bu ñu mën a jëndee ay crypto-monnaie. donc ki si njëkk mooy lii nga fi ngay xamee prix bi muy fii nii ñu bind 663.01 francs CFA kooku 663 la bëgg a jëndee benn USDT bu nekk 663 la ko bëgg a jëndee. donc boo xoolee loolu mu arrangé la mën nga koo jaay say crypto-monnaie voilà da ngay xool ki nga xamante ni moo la arrangé nga jaay ko say crypto-monnaie. donc beneen bi nga xamante ni tamit da nga ko war a vérifier mooy ñaata crypto-monnaie nga yor ak aussi kan moo mën a jënd say crypto-monnaie yi nga yor. donc ni nga koy vérifier mooy da ngay xool kenn ku ci nekk limitam ak maximum maanaam ku ci nekk lim mën a jënd li gën a néew ak lim mën a jënd li gën a rëy. par exemple bu nekkee da ngaa yor maanaam somme bi nga yor ci crypto-monnaie yëpp boo ko évaluer 5000 la lépp da ngay xool fii ngay xamee ba xam man mën naa jaay kii mën naa ko jaay samay crypto-monnaie wala mënuma koo jaay samay crypto-monnaie mooy fii ñu bind limite nii. donc kii limitam li muy jënd li gën a néew 50000 la moo nekk nii moo gën a néew ci li muy jënd la ci gën a bari mooy 600000. donc bu nekkee nag yow da ngaa yor crypto-monnaie yoo xam ne dafa xaw a néew comme ça 5000 wala 10 000 donc kii doo ko mën a jaay say crypto-monnaie parce que moom 50000 lay jënd li gën a néew li gën a rëy 600000 lay jënd. donc nga xool keneen ki ci suufam boo xoolee limitam moo nekk nii moom 10 000 lay jënd li gën a néew li gën a rëy 2 millions lay jënd moom moo gën a rëy ci li muy jënd donc 10 000 yi moo nekk nii 2 millions yi moo nekk nii moom 663.36 lay jëndee benn crypto-monnaie. voilà donc da ngay xool koo xamante ni moo la arrangé keneen ki 100000 ba 5 millions keneen ki ci topp 5000 la donc boo xoolee keneen ki ci topp mu nekk 5000 lay jënd li gën a néew ba 380000 donc moo nekk nii donc 5000 voilà limite moo nekk nii 5000 lay jënd ba 380000 moo nekk nii 5000 ba 380421 donc moom loolu lay jënd. donc ñun da ngay xool nag li nga xamante ni moom moo la arrangé nga jaay ko donc moom loolu lay jëndee mais moom li muy jëndee benn crypto-monnaie mooy 660 moo nekk nii moom 660 lay jëndee benn crypto-monnaie bu nekk 660 francs CFA la koy jëndee. donc yow yaay xool bu nekk 660 yi arrangé na la nga jaay ko bu nekkee arrangé wala aussi nga xool keneen donc possibilité yooyu yëpp dañu koy offrir donc ñun dañuy xool fii nga xamante ni moo ñu arrangé ñu directement ñu jaay ko suñuy crypto-monnaie. voilà donc boo xoolee loolu lépp ba gis ne par exemple am na ku la si arrangé kii jëndee nii 660 kii arrangé na parce que 5000 lay jënd li gën a néew leneen li nga xamante ni moo gën a bari 380000 la donc boo gisee ni kii arrangé na la da ngay bës fi nga xamante ni mooy vendre. voilà da ngay bës fi nga xamante ni mooy vendre fii donc boo bësee fi nga xamante ni mooy vendre daf la yóbbu beneen page boo xamante ni foofu ngay finaliser li nga xamante ni mooy vente bi. voilà donc nañ cliquer fi nga xamante ni mooy vendre ñu xaar mu chargé tuuti. voilà donc bu chargé daf lay andil beneen page boo xamante ni war nga faa finaliser sa li nga xamante ni mooy sa ba nga faa finaliser li nga xamante ni mooy jënd bi wala jaay bi. donc c'est vraiment très simple li nga war a njëkk a vérifier mooy lii nii donc li nga war a njëkk a vérifier bokk na ci donc ñaar yi ci kaw muy prix bi ak moom li muy jënd li gën a néew ak li gën a rëy donc foofu ngay xool donc moom li muy jënd li gën a néew 7.57 dollars la mu nekk 5000 li muy jënd li gën a mag 76390 576 dollars la jënd mu nekk 381000 je crois donc loolu la jënd li gën a bari ak li gën a néew. beneen bi di topp mooy te lu muy lu am solo muy nga xool ñaar yi beneen bi di topp bu am solo mooy nga xool ñaar yi fi ñu bind en fiat ak en crypto. ñun ay crypto-monnaie lañ bëgg a jaay ñu ay fiat donc fiat ma rappelé leen ko fiat mooy lépp lu jëm ci xaalis bi mën a téye comme franc CFA euro donc yooyu ñooy fiat. def naa ci vidéo expliquer leen les mots les plus utilisés dans les crypto-monnaies donc lien bi naa ko def ci suuf wala ci kaw ngeen mën koo xool. voilà donc boo fa duggee directement da ngay xool ñaar yi ba xam fan la trait bu zone bi nekk ci fi ñu bind en crypto trait bu zone boobu fa la nekk donc da ngay xool fii ñun ay crypto-monnaie lañ bëgg a jaay donc fi nekk en crypto foofu lañ war a choisir. voilà
donc dañuy bës fi nga xamante ni mooy en crypto fii. donc boo bësee fi nga xamante ni mooy en crypto donc mën ngaa jaay say crypto monnaie c'est vraiment simple. beneen bi nga xamante ni moo topp mooy nga xool fii nii, donc mooy quantité bi nga xamante ni mën nga koo jaay. donc foofu ngay xool quantité bi nga xamante ni mën nga koo jaay. bu nekkee da ngaa bëgg a jaay ay $2 donc voilà, bu nekkee da ngaa bëgg a jaay 5000 wala 10 000 wala yaa xam loo bëgg a jaay, donc foofu ngay bind loolu pour mën koo jaay. sinon da ngay bind bës fi nga xamante ni mooy tout fii. donc boo cliquer tout day jël lépp li nga xamante ni moo nekk ay dollars USDT bi nekk sa compte finance mu andi ko fii. su ko defee di nga ko mën a jaay, di nga mën a jaay lépp. voilà, donc c'est vraiment très simple. beneen bi nga xamante ni c'est à vérifier mooy méthode de paiement bi. voilà fii, donc foofu aussi c'est à vérifier parce que foofu nga war a def méthode de paiement bi nga xamante ni mën nañ la faa fayee. voilà, donc li ñu war a def mooy dañuy bës fi nga xamante ni mooy ci flèche bu ndaw bi, nii donc fa ngay ki bës pour tànn sa méthode de paiement. donc da ngay bës ci flèche bu ndaw boobu, boo fa bësee daf lay andil li nga xamante ni mooy méthode de paiement bi nga war a tànn. donc da lay def choisir un méthode de paiement, yaay xool boo ci tànn. bu la fi mu bind ni ajouter Wave, bu la neexee dugal par Wave parce que moom Wave donc moo disponible ci moom. fi mu bind ni ajouter Wave fii, fi mu bind ni ajouter Wave fa ngay cliquer pour mën a ajouter li nga xamante ni mooy sa compte Wave. boo bësee ajouter Wave directement, boo bësee fi ñu bind ajouter Wave directement, voilà day chargé. bu ñëwee daf lay andil foo xamante ni fa nga war a dugalee sa numéro Wave. ma rappelé waat leen ko ne booy def sa KYC mooy li nga xamante ni fa la ñuy vérifier sa compte, maanaam fi ngay fournir sa photocopie pièce d'identité dugal ko ci compte Binance. donc même tour bi nekk sa ni nga vérifier sa compte Binance, même tour moo war a nekk sa numéro bi nga xamante ni si lañ la war a fayee par Wave. même tour bi nekk ci compte Wave bi moo war a nekk même tour bi nekk ci compte Binance bi, parce que Binance dafa exigence côté boobu noonu. donc mën ngaa changer tour yi da andi beneen tour, mais mën na laa andi après ay quelques problèmes. donc pour éviter loolu, carte d'identité bi nga xamante ni moom nga identifier sa compte Binance, le même carte d'identité moom nga war a jël nga ubbee ci compte Wave. donc c'est vraiment très important ma rappeler ko. donc fii fi nga war a bind sa numéro bi nga xamante ni mooy sa numéro de téléphone. donc fii ñu bind nii full name, nii foofu la tur bi nga xamante ni moo nekk ci compte Binance bi foofu lay affiché. donc ma rappeler leen ko ne bu nekkee dafa goo sa KYC doo mën a jënd ay crypto monnaie via le P2P, doo mën a aussi jaay say crypto monnaie via le P2P. donc naa leen defal vidéo après wan leen nooy defee li nga xamante ni mooy sa KYC, mooy connaître ton client ci biir Binance, nooy fournir say information personnelle mooy sa pièce d'identité noo koy fournir ci biir Binance pour ñu mën laa autoriser ngay jënd ay crypto monnaie ci P2P wala nga jaay ay crypto monnaie. soo dugalee sa numéro pare fii suuf ngay def li nga xamante ni mooy confirmer. donc boo bësee directement fi ñu bind confirmer, Binance day ajouter li nga xamante ni mooy sa numéro boobu si biir page de paiement bi pour waa ji mën laa fayee à travers ci numéro boobu noonu. donc bu ajouté li nga xamante ni mooy sa numéro Wave bi da koy affiché fii nii nga xamante ni mooy day bind Wave mobile daal lay affiché fii nii donc sa numéro. voilà, c'est vraiment très simple. boo gisee ni information yëpp conforme na, information yëpp leer na, fi ngay bës mooy fi ñu bind nii vendre sans frais. donc fii ñu bind vendre sans frais foofu ngay cliquer. boo fa cliquer daf lay andi beneen page boo xamante ni fa ngay continuer li nga xamante ni mooy sa paiement. bu nekkee jot nga li nga xamante ni mooy xaalis bi ba pare boo xoolee sa Wave gis na jot nga xaalis bi, li nga war a def directement mooy nga bës fi ñu bind paiement reçu fii. mais nag dama leen di avertir ne fii bu fi kenn bës tant que jotoo xaalis bi, parce que boo bësee directement foofu rek Binance da koy envoyé directement xaalis bi, da koy envoyé sa crypto monnaie yi. donc bu leen jub mukk ba bës fi ñu bind paiement reçu te jotoo woo leen xaalis bi, da ngeen toog di xool seen Wave di
xaar seen Wave ba gis li nga xamante ni mooy paiement reçu donc ngeen def li nga xamante ni mooy ngeen doo ko valider. Donc c'est vraiment très simple, da ngeen di bàyyi ba gis li nga xamante ni mooy paiement reçu ngeen doo ko def li nga xamante ni mooy ngeen doo ko bës fi ñu bind paiement reçu. Bu leen juum mukk ba bës paiement reçu te jotagoo leen xaalis bi, répété naa ko plusieurs fois. Donc boo leen juumee nag ba bës fi nga xamante ni mooy paiement reçu te jotagoo leen xaalis bi, jàpp leen seen cryptomonnaie ñàkk ngeen ko. Donc bu leen juum mukk ba bës fi ñu bind paiement reçu te jotagoo leen li nga xamante ni mooy seen xaalis. Voilà, donc nii lañuy jaayee li nga xamante ni mooy cryptomonnaie. Donc man su ma jotee xaalis bi naa leen defal capture ci fin vidéo bi wan leen ne xaalis bi ñëwoon par li nga xamante ni mooy Wave. Donc c'est vraiment très simple. Voilà, donc merci de nous avoir suivi et bu leen fàtte abonner, activer notification yi. Voilà, partager aussi vidéo yi parce que voilà ça nous prend beaucoup de temps pour ñu tourner yenn vidéo yi. Après li nga xamante ni matul sax 1 minute waa ji envoyé na ma xaalis bi par Wave moo nekk nii. Léegi nag man mën naa dellu ci compte Binance bi bés fi nga xamante ni nii mooy paiement reçu pour Binance mën ko envoyé li nga xamante ni nii mooy ay cryptomonnaie. Donc ma leen di avertiraat bu nekkee jot nga xaalis bi demal ci compte Binance bi directement nga bés fi ñu bind paiement reçu, sinon mën ngaa dem ba Binance bloqué sa compte. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. Te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum cryptomonnaie ak technologie blockchain, bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum cryptomonnaie.